Thione Seck ñu naan ko Papa Thione, doon Faramareen. Wally Ballago Seck ñu gën ko xam ci Wally Seck moom it doon Faramareen. booy déglu baay bi di dégg doom ji waaye it booy déglu doom ji di dégg baay bi ñu niroo lool ay voix waaye it dinaa la wax ni ñu niroowee ay voix noonu la ñu niroowee destin ci bi ñuy tàmbali ci musique déglul vidéo bi ak Authentique Prod. mbaa xam nga ni Thione Seck mii ak Wally Seck ñu niroo benn destin ñu niroo benn yoon ci bi ñuy tàmbali ci musique li may wax ni Wally Seck mën na ko confirmer. benn affaire bu garaaw mag Papa Thione dañoo bokk yoon. mi ngoog kon nag Thione Seck ak Wally Seck ñu niroo benn destin ci wàllu musique déglul bu baax lii ma lay wax ndax nga comprendre li ma bëgg wax. Thione Seck mi ngi njëkk tàmbali di woy ci mariage u sëram boobu ñuy wax Rokhaya Seck. Rokhaya Seck nag ci mariage am boobu ci la ñu njëkk a gis Thione Seck mu woy keroog jooyloo na ñu bari ci Faramareen yi loolu nag moo waral ci mariage boobu ci la ñu njëkk a jox Thione Seck ndigal pour muy woy keroog bi ko ay kilifaam déggee mu woy. ma ñëw ci Wally Seck. Wally Seck tamit ñi ngi ko njëkk a gisee mu woy ci mariage u magam bu jigéen boobu ñuy wax Momy Dany Guèye di Momy Seck keroog bis boobu nag Wally Seck jooyloo na ñu bari waaye nag ci bis boobu fekku fi woon Papa Thione mi ngi ko fekkoon foofu ci bitim réew waaye dañ ko woo ni ko tey nag ci mariage Momy bi Wally moo jooyloo ñëpp ndax sa woy yi la fi doon répété mu nekkoon woy yu neex ba noppi daw yaram nag bi ko Thione Seck déggee loolu moo waral mu jox autorisation Wally Seck tàmbali di woy kon Wally Seck ñi ngi ko njëkkee jox autorisation mu woy keroog bi mu woyee ci mariage u magam bu jigéen boobu keroog la ko famille bi yëpp njëkk a dégg mu woy waaye Thione Seck it ay kilifaam ñi ngi ko njëkk a jox autorisation mu woy ci mariage u magam bu jigéen boobu ñuy wax Rokhaya Seck kon nag foofu noonu xaw nañu niroo destin waaye it ba tey déglul bu baax li ma lay wax. Thione Seck magam bu jigéen boobu nga xam ni mooy Rokhaya Seck moom la tuddee taawam Daba Seck mooy Rokhaya Seck di mag ci ñoom Wally Seck ñu ñëwaat ci Wally Seck tamit taawam mi ngi ko tuddee Momy Dany Guèye muy magam bi nga xam ni ci mariage am lañ ko njëkk a déggee mu woy Wally Seck it taawam mi ngi ko tuddee Momy Dany Guèye ñu ñëwaat ci Thione Seck mbaa xam nga ni Thione Seck sëram boobu nga xam ni mooy Rokhaya Seck nga xam ni ci mariage am la njëkk tàmbalee woy ba noppi tuddee ko taawam bu jigéen muy Rokhaya Seck magam boobu génn na àdduna waaw ñu ñëwaat ci Wally Seck it mbaa xam nga ni magam bu jigéen boobu ñuy wax Momy Dany Guèye nga xam ni ci mariage am la njëkk téye micro di woy magam boobu it génn na àdduna waaye it Thione Seck keroog bi magam boobu génnee àdduna ne amoon na lu ko metti lool ba tax na jooyoon na ko jooyu metti waaye it Wally Seck mii magam bii di Momy bi mu génnee àdduna jooyoon na jooyu metti mu nekkoon lu ko metti lool li may wax ni journaliste bi mi ngi koy confirmer ci kanamu Wally Seck. te sa relation ak Momy lan la parce que gis nañu dëj bi jooy ngaa jooy ba kenn mënu laa xool. waaw Momy Dany moom yàlla dafa dogal suma mag la waaye suma yaay la. loolu waral Wally Seck ni Momy nekkul sax magam waaye yaayam la kon nag ñoom ñaar dañoo xaw a niroo benn destin ci côté musique loolu nag day waral ñu ni di nga jur say doom ñu bari lool waaye dina am koo xam ni foo ko xoolee rek da ngay gis sa bopp ci moom loolu nag waral ñoom ñaar dañoo niroo benn yoon lii nag jàngat bu ndaw la woon bu ñu doon def ci diggante Wally Seck ak Thione Ballago Seck kon nag ñuy ñaanal Papa Thione yal na yàlla yërëm ko xare ko àjjana oyofal suuf ci kawam di ñaanal it sunu yaay jaaga yal na yàlla yërëm ko xare ko àjjana oyofal suuf ci kawam di ñaanal Wally Seck yal na ko yàlla may xolu muñ kon nag bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi fii la ñu yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Prod.